ñakayal bi lool moy lan moy wax ju ñaaw te sénégalais dinaay wax ni fo julé ñaanal bu la sénégalais gërem buñ la yërem xam nga ke sénégalais kenn rek lañu bayyi moy ku dé bo déwé dal dafa melni dañ la iñaanu won dund gi kok luñuy gërem xol kok luñuy yërem sénégal kan lañuy yërem ku fal won ba foliku dañu lay yéna foliku gi sax motax de nga motax duñ la xassati de nga di la tag dañ ñu koy yéné sénégal ku ñu yërem ku dugg ci kasso bo duggé ci kasso sénégal koku lañuy yërem parce que dañ ñu yéré kasso bi li nak bo démé ci net yi nak war nañ ci jël ay mesure té yo jaam xam nañ ci khutba bi ni dafa am lu haram xam nga mo haram moy julit waru wax mbokk julitam lu bon ñoo nga xamné ay njabar kat lañu ñu yak sénégal man kata way ñu gëri gë xam guérison yi ñu ray nit ñi ñu yak sénégal dégg nga guérison yi té luma jaaxal pharmacie dañ leen téré pour ñu publicité comme dañ leen téré pour ñu publicité kon ñi am ñu xam nañ joggé guiné ñi joggé mali ñi joggé gambi ñew dégguñ sa wala campé rek dem ci radio yi fay xaaliss dégg nga bu ñëw suba fo fess del lool daal ma ngi ñaan gouvernement sénégal nga xam ni réew la yoré waxo nak fi daw ci Eid bi ñaanon na ñu bayyi tabarakallah karim wad ñaanu nañu baye ko ndax newon na ni prison de solution prison wa tribunal nañu xol ni prison de solution dañu wul yeneen solution motaxit khalifa sall mi nga xamé ni mi ngi ci prison de nga man damay wax jamono bu nek prison waxuma du place kilifa waxuma du place ku bax waye du solution waaw ma ngi ñaan dal bu fekké na am nañu ben possibilité pour mu genn de nga ñu continuer kibi pour mu def campagne am wala président nang la kay ñaan ci tabarakallah ci suñu digënté ndax yow xam nga yoy yépp